tagg yonent bi sallallahu alayhi wa sallam waxoon na ca gànnaar ne benn naar yonent bi sallallahu alayhi wa sallam bis pénc drapeau matu nabi daf koy joxe raaya bi sëñ bi nee na day bàyyi ba nit ak jinne daje mu jël raaya tagg yonent bi jox ko kenn ne kii lim ma tagg kenn tagguma ko waaye sëriñ bi wax na ca gànnaar ne bu Muhammadul Buseyr radiyallahu anhu su jógee di jàng hamsi am boobu nee na yonent bi day jóg taxaw yëkkati drapeau raaya bi waa ji jëm ci moom sëñ mi ne dinaa fekk su benn murit ca mbooloo ma ne ko jàngal muxaddamaat nee na bu kooku yëkkati ay bayit ci muxaddamaatu lamda nee na yonent bi day wax ne ndekki kii daf ma doon xas tagguma nee na sama tagg ci yonent bi noonu la demee si xam sa bàqu raw fa fii soodaani ci fonk yi xasida ak bii daani liggéey bi yaa ko bokk ca kaw ñëpp di seen tii sa ki lor yow teewul laa dëggal di been kaweeg sa yitte moo waral sa lépp tey tuumay maraqib yaa waral tey lépp fay kawe nga ngir jaalibatul maraqibi fi ajilin ka ajilin lirraqibi kawe nga ngir jaalibatul maraqibi fi ajilin ka ajilin lirraqibi jolli nga ngir nooru tegal daarayni fi xidmatil aami anil aarini jolli nga ngir nooru tegal daarayni fi xidmatil aami anil aarini sallallahu alayhi wa sallam day wax ne kii de tagg moo ndax ma doon xas fekk kookoon ko doon tagg tagg bi moo tolluwul ak wenn tagg mos na wax sëñ Mad Lamin Jóob Dagana ne ko Mouhamad Lamine ñi doon tagg yonent bi na ngeen góorgóorlu sama tagg yi di ko jàng ñi doon tagg yonent bi xam nga nu ma wuteeg ñoom sëñ Mad Lamin ne ko bëgg nañ koo xam de mu ne ko dafa mel ni kook siin aw xew ngay woyaankat di wax kat nee na siin aw xew rek daal di ñëw ci xew bi ne nu ndey ji tudd ñu ne la mooy kële nga ne nu bàyyi bi tudd ñu ne la kee la nangam la tudd rek nga yuuxu ne ñaala gay naa ko nee na ñi xam kii ngénte yëpp dinañ xam ne xamoo ko dangaa bëgg dara rek gars yi dégg leen li may wax de dangaa bëgg dara rek waaye xamoo ko mu ne ko waaye bés buy tagg ba mu yàgg géew lu judd bi ne jaleñ dina xam ne xamul woon kooku noonu laa demee ak yonent bi